jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen ñu nuyuwaat bu baax di leen joxaat seen wàccuwaay te yaakaar naa li ñu fi dajale leen la muy open presse Pambaay muy waaj nag journée boo xam ne journée bu am solo la journée Diofi diggante mag Frontier numéro 2 tey nag ñu seet si ko fii si diwaanu Malika fa séenee am ak moom waxtaan bala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ma dugg moom si waxtaan bi Pambaay ñu ngi lay ziar. waaw ñu lay delloo ziar waaw di nuyu gaay yi waaw di la nuyu gaay yi fi teew yëpp waaw ñu leen sant bu baax a baax yéen moom gaan seen lii yàlla na doon ay télé quoi loolu la leen ñaanal. Pambaay nga ñëw fekk adversaire boo xam ne avance am ñëpp dañ ko fi waay muy Frontier numéro 2 nga xam ne bu jugee yëmbal jug caare jug nga jël avance am da nga jàpp ne adversaire bu nooy la wala. non jàpp ñu ne daa nooy. kon li tax nga jël ko. non dañoo jàpp ne waaw suñu morom la rek tey buñ fi nekkee tam bëriwuñ tamit dañuy perte rek. waaw man tam avant tout tam dama koy ñaanal jàmm quoi yal na ko yàlla defal jàmm yàlla may ko doole bu mat sëkk yàlla may ko gàllaaj bu mat sëkk bugguma dara manqué na ñëw si jàmm ak nii ma jàpp ko dan est-ce que bu arbitre sifflé mu samp jaaga xeex ak yow est-ce que di nga ci fekk si. lan laa la waxoon ba le passé. da nga ni woon da ngay xeex mais adversaire nga daan am ak adversaire bi wuute na adversaire bi boo àggee ci xeex daw ci dara te boo àggee ci bëre bi moo ko ci gën a. dama la bëgg a xamal ne chaque jour dama la koy wax xam naa ne gëmagoo ko mais incha allah rabi di nga ko gëmi jaaga fii la dëkk jaaga boobu gars yi di samp. fii la dëkk. bu arbitre sifflé ngeen wuree ci ndoxtu bëre lan la ci amateur mun a xaar. bu ñu bëree ma daan ko bu xeexee ma dóor ko mu wàcc. ñi ko daan wax ñëpp jëlee wuñ ci ndam de. nga ne ñi ko daan wax ñëpp jëlee wuñ ci ndam. waaw ñun waxee wuñ ay ngisal wala waxee wuñ dara de. luñ gëm la ñuy waxee te xoolal bu arbitre sifflé dama lay wanaat li ma wax. li ma wax dama la koy wan nii ngay gis incha allahu rabi lu ma lay wax rek yàlla na ko yàlla kattanal yàlla may ko jàmm yàlla defal ko lépp jàmm na am doole bu bëri bu ñëwee ma jàpp ko dama koy daan. est-ce que dina yomb. bëgguñu mu yomb. déedéet. buñ bëggoon lu yomb duñ dugg si làmb. waaw. est-ce que lii nga adversaire beeg ndoxtu bëri yi nga xam ne dajale na ko. non ñun. waaw yow maanaam man champion yu ma am fii nii sama écurie ak yu ma am fii si koñ bi fii nii nga naan ma ay ndoxtu bëre. écurie Jumbóori la ne de. waaw yow xanaa doo xalaat yow fii la Aliou Fatfa dëkk. fii la Ndiaye Diène dëkk. fii la Pouy de dëkk. fii la Yamou Sarr dëkk. fii la Boy Tukulóor dëkk. suñu mag suñu papa ah. ñun déggoo ma dama lay wax dama màggee si ñetti ñii ku si mel ni Boy Tukulóor ku si mel ni Fatfat bu mag waaw ku si mel ni Kulu ku si mel ni Ndiaye Diène Tafa Diène waaw Boy Diène ñooñu noonu barki Seydina Mohamed ñooñu su ma ragalee wala ma yóbbu leneen non dañ maa war a rendi quoi si gàttal laa la wax. côté mobilisation fan ngeen ci toll. ndax dañuy gis sa adversaire sax bu ñëwee arène nationale. da koy duy waaw côté boobu balaa ma faa ñëw. dafa am lu may wax chaque jour rek. damay nuyu sama kosi yi quoi chaque jour dama koy wax aw ma seen fay. waaw di sant Abdou Seck bu baax. waaw di sant ki nga xam ne moo taxaw ni sama ginnaaw Saliou. waaw di sant Alliance di sant Kam Ndoy waaw di sant kosi yëpp su ma limee damay juum di sant Omaro waaw di sant kosi yëpp man li may wax chaque jour rek. kuy sant na sant kusu ak mbër ñooy base bi quoi man mbër ak kusu kese laay sant waaw mbër ak kusu kese laay sant waaw maa leen sant bu baax a baax a baax waaw di santaan nag sama booy waaw sama booy sonn nañ si laamu ji torop yàlla na leen yàlla fay seen xol su ma waxee rek damay jooy quoi sa booy ndeysaan loolu am na solo mbokk yi xol bi daa fees kon mbokk internet di rendez-vous. damay kii quoi di ñaanal Boylo men waaw Boylo yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw presque combat bi yëpp ñoo ko ànd di contact mu waroon bëre si bis bi waaw yàlla teg ko benn natt bu ndaw mais dañ koy ñaanal yàlla mu wër ak jàmm delloo si fu mu nekkoon quoi mais di sant mbër yëpp quoi gis naa duñ ma taxawoo di sant gars yëpp ñoom Pulum ñoom Boy Jaxaaw gars yëpp waaw di sant Aliou Fafat di sant ñëpp quoi waaw maa ngi sant bu baax waaw gars yi jàpp nañ si bu baax quoi waaw di sant ñëpp. xol ba fees na mbokk internet yi comme ni leen di jaajëfalaat bu baax a baax ñi ngi woon fii tey ci diwaanu Malika li ñu fi dajale woon mooy open presse su Pambaay war a bëri nag journée boo xam te yaakaar naa ne journée bu am solo la ci carrière am diggante ak Frontier numéro 2 kooku Diofi production moo ñu fi woo fee ci arène nationale kon naa leen rendez-vous bi arène nationale incha allah.
waaw di sant école de lutte bu ma nekk waaw di nuyu président beeg lépp waaw li may wax chaque jour rek am na koo xamante ne moom mbër bu sës si man la quoi du ma ko sant mooy loo waaw dama ko sant quoi moom chaque keroog dama ko koy wax moom dafa sës si man quoi waaw di sant ñoom maam Cheikh waaw boo yëpp aw ma seen fay quoi waaw di sant borom sereti bu baax a baax gis naa ni ma taxawee ay ñoom jaas ñoom ñëpp waaw di sant sama doomu nday nag jëmu ji nii du ma tudd tur quoi gars yi ñoom ñoo ma ne bu ma tudd tur mais ñoom ñëpp dañoo jàpp si làmb ji waaw yal na leen yàlla defal jàmm quoi. lay jaajëfal mbër bu baax a baax.